أتوفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bologi minggu ini, kena kerja kita ramak sangka. Wan terjadi terjemur itu, sunyurat, sunyusat, sunyulep, ni syarif syasi dibuaya. Ramuat tana, ramu syaf bunerna, ramu syaf musyaf sab. Mama pelaga sunyul ma anda yep minggu ini minggu dia dapat. Di situ. Dunia ini fitah unyap, wanita balangi wakdar dunia ini dia kelir, majale, famita ban bijap, majale, bawa tali bijap, nak minyap nyawa bawa nak kah, tetinga kami tayu bawa boleh nunggu tibes bi, tama ini dari fakta sah kamu bi, lep tayu khaliyap ti mampu ni jublu. Mais Abdel Qadir Jailani Taba Mom et Mohamed Fafana Yalla le Yalla Khari Adjami Benakaw Nyan Gina Nani Nyan Li Ambapare Mais Djulit Bu Nyan Le Moram Djulitam Moi Reklasman Laka Yalla Didef Ti Nyan Gounek Nakh Adjana Ay Martabala Ay Darajala Sa Yo Nyan Le Sa Moram Djulit Niyal nak yal lah kare ajana, timingi cibir ajana, mau reklasma otomatik buka yal lah tidak val, tiar nak kayar aja banyak banyak. Kunjung dia dijalan itu turun jawab tu siapa siapa satu yang, yal kita kami siapa pun yang jadi, mati ini ada yal lah, Subhanahu wa Taala, yal lah jumpale, ayuai turun, ayu magam, ayu rakam, yang banyak. Yalla joxlen gudufana ko yeeram be yakko boole bi teew ñepp ak kep ko fi wara teew ak talibé borom bi di wax ni bes bi bekté loolu lay ci am comme ni ko cheikh seyni waxé légui ni novembre la ci woor ni ñew mais ñu sapp ni comme bes gi dañ ko dara xaar ñu sapp seen besu bop ñu war fi ñew ñu jaral ñu Yang bulan weer lebih teruk, ni dah cara wajar. Engkau sejiku, engkau sejali, mati engkau sejal, aksen ni je. Kali tu ye, kili ni mana lim, biarlah dia nak di daerah binti mampu daerah dia pun nak layak. Fit bunyi fakir, bagi fakir ni, berawat ini bunyi beri jad. Ni example, di lip. Nah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diganti benda ini, dia Allah sakit, ngirparkan, lena donggulah kaya Allah taki, mui jukum, wahin dah kala Allah fulukin awal, jukum gawunat, jukum talibe, jukum Islam, jukum dal, jukum teranga, jukum liu, lagi istimewa berdaya ini, mau tak fuyur, niu teofak niu, Besar, jalan nemu. Ini adalah yang ada jambat. Di keramnya, di sampingnya. Ilingi digelarai, mau ilinga khamni. Mamlunya fakus niwa juri don digelar. Tanya jual ketisian mah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tiko aku jual ketisni barom Subhanahu Wa Taala. Mau jamu ya Allah. Tiapan kebo kalian. Nekina ulur fongku aywa juri. Namanya wa juri lurila. نخي الله تفنيك على القرآن وقضى ربك أن لا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا يا رب دفن دوان يوار نجا مكان نقول الموم من قلنا الموم واجر إحسان لا وقت نيوم موي واجر كورا بجيجين موي ترل موي فونك موي ديق اللي انت لب لدول موي يالا لن يقول ديق دولة سرينة Munyuwe bayana sahi, khawwe sutul tu dole wajur, mau ikhlas narak, boleh digal, topi allah,
ak top sa waay noonu lay doone sëriñ mais sëriñ bu la waroon yàlla subhanahu wa taala te waroon na sa waajur pour nga topp leen daanaka yow ak moom rek ka yem maa nga tamit yàlla yàlla gën a jàppale gën dimbale ndax li yàlla santaane ak sayyidina Mohamed mu gën ko topp ginnaaw loolu di indi benn qissa bu daw ci li nga xam ne tey bari na mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani dafa mos a toog moom mi nga xam ne yàlla may ko walaaye bu mag di xéer nit ñi ci yàlla ba ñu ñi ko dëkkum sàngam de am na benn waay bi nga xam ne dëkk yëpp a ngi fàq di dem ci moom mu leen mbaa jàmm la ñu ni dafa am ki nga xam ne dafa nekk foofu di jaay place ci àjjana ba ku béy toolam mbaa jaay këram mbaa jaay fasam da ngay dem rang ñaari fan mbaa ñetti fan pour mën a jot ci waa ji ba jënd benn place benn pàkk ci àjjana. Cheikh Abdul Qadir Jilani ko xaaral ba dem ci dëkk boobu ndax gis waa ji ba mu ñëwee xool xam ni bu leen waxee ni kii kat amul àjjana ba koy jaay mbaa di ko maye xëy na ñu rey ko mu am ku mu gis ki nga xam ni moo nekk ci première place war a dugg Cheikh Abdul Qadir Jilani ni ko lii ma yore di xaalis de mën na jënd fukki pàkk yi nga bokk jënd ci yow benn pàkk doon nga am jëgam dama la koy jox ndax nga jiite ma dugg nga jox ma sa place te nga def te nga rang boo duggee jënd fukki pàkk jël benn pour yow yéene ni nga jaay ko waaye ñu ni ko loolu te xel la daal di jox Cheikh Abdul Qadir Jilani place am Cheikh Abdul Qadir Jilani dugg mu njëkk dugg ñëpp ba mu duggee ni waa ji man di dama ñëw pour jënd pàkk mu ne ko ñaata pàkk ma soxla mu ne ko soxla ma pàkk àjjana bi mu ne ko ma safara laa bëgg jënd mu ne ko man de jaayuma safara man àjjana laay jaay mu ne ko waaw man nag àjj safara rek laa bëgg mu ne ko may naa la ko jaayuma la ko mu ne ko déet dama bëgg nga jaay ma ko ba pare bind ko teg sa tànko mu ne ko kon boo ma joxee njëgu benn pàkk ci àjjana ma jox la safara yëpp jaay ko Cheikh Abdul Qadir Jilani jox ko xaalis bi waa ji daal di jël bindal ko ni jaay na ko safara yëpp daal di ko tegal signature Cheikh Abdul Qadir Jilani génn ba si buntu bi daal di wax ci kaw nit ñi déglu leen ma ñëpp déglu ko mu leen yéen da ngeen di rang di ñàkk seen xaalis pour jënd pàkk ci àjjana ngir ragal safara doom man nag maa ngi leen di wan ni sëriñ gi jaay na ma safara mi ngi nii kay te tëj naa ko kenn du fa dugg ku njarul kenn du pàkk ci àjjana ñu ni ko maa niltaha illa bi aqlika wa maa niltaha bi ilmika benn waaye ji ko Cheikh Abdul Qadir Jilani te kooku ti bras droit waa ji la nekk mais ci biir nit ñi la nekk di leen gën a pousse pour ñu jënd ko mu ni que lii de sa xam-xam joxula ko mais sa xel ak sa jaamu yàlla ak xettali jaam yi moo la ko may te loolu dañ koy gis léegi mu bari lool ku ñuy sant nit ñi nañu gën a jaamu seen borom li ñu mën a jënde àjjana mooy jaamu yàlla mooy topp ñu baax ñi nga xam ni yàlla dafa di ci alquran ulaika alladina hada allahu wa bihadihim ahtadi ñooñu la yàlla jubal teg leen ci sirat al mustaqim bu leen topp jub mel ni nag nit ñu baax ñi fi nekk damay ni xëy na rek baaraamu lem baaraam yi yemuñu mais boo leen càppee ci lem boo macc rek mu jox leen même càppe mooy nitu yàlla yàlla dafa ni ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wa la hum yaxsanuun alladina amanu wa kanu yattaquun ni waliw yàlla yi ragaluñu dara ñun ñoo ñeeñ mu ni ñi nga xam ne ñoo topp yàlla ba pare gëm ko topp yàlla nag ci ñaar rek la def li yàlla santaane bàyyi li yàlla tere mu topp ko yàlla mais boo defee li mu santaane te li mu tere bàyyi woo ko mu topp ko yàlla ndax tuqaa ñaar yii la mooy fi'lu ma allahu bii amar
والنهي عن ما نهى عن هو سجان يرمي نقا يلا ما يتم يجانك تنيو خامني أدنكي نفلا يو أدن نفلا بانيخ و أدن دو بانيخ ndax banex ak noflay bi nga xamni dafa am limite du li gën kenn du ko wéccu bi nga xamni da fay woy ba ila yumdin muy banexu al-akhirah muy aljana ko yalla may banex li nga xamni amatul fin te du jeex mo ba ila yumdin kon nak borom xel du wéccu li nga xamni ay minute ay heure la muy aduna gi tax bu ku dundu téméri at bare na lol te kenn dundu barew ñu bok kon nañu fexé ba jaamu suñu borom wante fexé ba xéttali ku dund jaamu yalla ndax yalla xiir ka ci mu jaamu lolu ila biir te lolu moom la julit bu nekk waral te xam ni suñu waajur ñu jiitu ba képp ku ñu jiitu ci julit yi mi ngi mel ni bis rek bisu téléphone boo ko roocee ci téléphone bi jéem ci sa poos mbaa nga jéem ci sa calpe noonu ci misaal lañu mën a misaale nit kuy dund boobuy dee ndax bis bi buñ ko defee ci téléphone bu ñu chargé téléphone boobu dina affiché te boo sonnee borom jël ko nañu wax ne dafa dund boo si defee crédit mu jot ko boo gratté carte def si buñ la envoyé crédit mu ñëw si mais itam boo jëlee carte boobu nga dindi ko ci pis bi jënd ci ko boo gratté carte mënatoo ko si def mais nag buñ la envoyé crédit message mu ñëw si noonu mooy diggante ku dund ak ku dee kon nag pis boobu nga jënd ci sa poos ñu ngi si yónnee message yónni si envoyé crédit mu jot ko boo ko ubbee fekk si lépp noonu lay néew di recevoir ay ñaan ak fidoo mu nekk ci biir pàmme la noonu la koy recevoir kon nag bu ñu fàttee suñuy néew te nu ñu jàngal suñu doom bu ñuy sarax di def sarax ci suñu waajur mbaa di ñaanal suñu waajur dañoo war a woo suñu doom ndax ñu tàmm ko gis la bés bu leen jiitoo ñu itam ñoom bu ñu nekkee suñu ginnaaw def ko ndax doomu aadama jëf bu nekk dana wëy bu dee ñu bare coupé ba mu des daanaka ñeent ñooy des ci jëf yi nga xam ni même bu dee compte lay doon bu ñu versé ci compte bi si mujj ci gàttal ndax ñu ngi noddu mooy doom bu baax bu mu yar ci farata ak sunna doom boobu di ko ñaanal loolu di woy la ba ilaa yu mitin ñaan nañu ko yàlla may tamay dénk ñu ngi jégg lu baax di li ñuy wax xëy na sonn gémentoo ñu jàpp mais nag boo ak yéen bu bëccëg ñu leen wax ni cheikh na cheikh Sadou ndax mouvement bi gars yi wax léegi président ak secrétaire général mouvement bi am nañu si bokk te duñu xaar ndax l'islam ñëpp la boole te cheikh na cheikh Sadou ñëpp la am mais nag ci biir nit boo yoree sa kër danay bare néeg loolu ndax kenn du def kër chambre salon donc ndax da nga xalaat njaboot xalaat ay gan mais nag ci biir kër gi ñuy ba néeg yi di bare da ngay am sa néegu bopp mu chambre à couche pour loolu le cheikh ne melax taalibe mais julit yëpp daf leen am Badru Duja bi ñuy wax mooy Badr mooy cant bu tonde tollee ci fukki fan fukki guddi ak ñeent te looloy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam kon leer boobu muy la lumière qui jaillit dans l'obscurité te kookooy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam mooy perkaat bi nga xam ni dafa jógee ci kaw tàmb ci biir ban ba pare génn te ban boobu taku kon nag liñ si jublu mooy enseignement cheikh ne cheikh Sall bi yi nga xam ni daf ko wax pour luy xettali doomu aadama ak luy dox ba defar mbokk ak li nga xam ni diggante seen ñag taalibe wante diggante waajur ak doomam mais diggante borom kër ak soxnaam ak seen njaboot li ñu war a doxali yëpp
ci indi itam lépp lu Cheikh Sadou teg tànkam ñu jéem fa teg suñu tànk ndax Cheikh la waroon kenn boppam mais yàlla rek la woon nit ñi mais envers yàlla bi mu woon nit ñi la koy nit ñi di gis bu ñu yàlla nañu yàlla jàppale te jàppale leen yokk ñu te yokk leen sutura bi naka alaxira aqulu qawli hada astaghfirullah li wa lakum wa lisair lmuminin ñu ngi ñaan yàlla lii ñu fekk ko fekk ko déwén te ñëpp fekkati tànk di ñaanal ñi fi woy ñëpp di xeeru diine yi yàlla leen yàlla jox ñoom ak ñi fi woy ñëpp te bëggal ñu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ci Cheikh na Cheikh Sall yàlla yàlla fa suñu aajo ak seen aajo ak naag ak àxira ak aajo képp ku fi ñëw mbaa ku fi yéene woon ñëw te am ngànt yàlla yàlla fa sa aajo yàlla yàlla jégal ñu nekk yéen ak booram jullit yi xam naa ni